مفاتيح البشر والأمن والجنة بالصلاة وتسليم على مقيم السنة. مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. هذه تحفة المتضرعين في التوسل بأسماء المفضلين بحرمة الصديق والفاروق جلي بالإخلاص والتوفيق. بحرمة الصديق والفاروق جلي بالإخلاص والتوفيق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. maa ngi tàmbali sama kàddu ci turu sun borom di wax bismillah, di sant sun borom, di julli ba faw ci sunu sanga Seydina Muhammad ak ñu ñam ak i saxaabaam. ginnaaw loolu maa ngi nuyu mbokk yëpp nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. am mbégte dellusiwaat ak yéen ci sunu fukkeelu jataay ci sunu xasida gi di tuxfatul mutadarriin fi tawassuli bi asmaa'il mufaddaliin. tey la sunu fukkeelu jataay ci xasida gi. bala ñoo ñëw rek dañuy tënk lañ jotoon a wax, wane ne waxoon nañ ne xasida gi sëñ bi mi ngi ko wayee Tuubaa. xasida gi bahru rajas la, sëñ bi way ko ci Tuubaa gu njëkk ga. waxoon nañu it sëriñ Mbàkke Buso moo sàkk woon ci sëñ bi mu way ko, ndax ay tur la yu fi nekkoon ñu daan def tawasul ci ñoom, ci seeni tur, nga xam ne sii woon na ne ku def tawasul ci ñoom loo ñaan sul borom nangu ko. kon waxoon nañ ci biir ne 58 bayit la tolloog tur yàlla wi di Muhyi. waxoon nañ ci biir ne limum ay baatam 493 la, tolloog fattaaxu 489, nga boole ci ñeenti leetaram mu jox la 493. limub ay baatam wala limub ay xarafam toll na ci 2204 moom itam. loolu nag boo ko xoolee, boo jëlee limub bayit yi di 58 soo ko multiplié ci 38 te mooy xayyu ak wadoodu da lay jox 2204. du ëpp du yées. ba tey mën naa génn ci yaa xaribu yaa mujibu, ñaari tur yooyu sëñ bi indi valeur numérique am mooy 367. boo ko multiplié par 6 moom itam dalay jox 2202. su ko defee soo ci yokkee ñaari baat yi te mooy xaribu ak mujibu
mu jox la 2204 kon mi ngi noonu. sëñ bi nag day def tawasul ci aw nit ñoo xam ne nii ñooy ñi gën ci nit ñi. hada wa inni al yawma zu tawassuli bi asmaai zawi tafadduli. ñam te njëkk a tudd wax naa ko mooy ulul azmi te juróom lañ. minka wa min noohin wa ibrahima wa muusa wa isa bnu maryama. ba ñooña jeexee ñam ca teg mooy al asratul mubasharuna bil janna. suñu jotaay bii di ñëwoon nañ ci ñan ñooy al asratul mubasharuna bil janna. kon nag tey dañuy njëkkee ka ca sëñ bi njëkkee ñu wax ci moom. al asratul mubasharuna ka ca gën moom la sëñ bi njëkkee. ñeent ñi ca gën ñoom la sëñ bi njëkkee te mooy al xulafaul arbaa. moo tax mu ne bi xurmati siddiqi wal faaruqi juddiliya bil ixlaasi wa tawfiqi. bayit wu neex la foo takk ni xaay bayit wi yéeme na. tayit sëñ bi da koo defar defaroon yéeme ndax dafa tudd ñaar ci al xasratul mubasharun bil janna muy Abubakar ak Sadiq. waaye kenn ku ne lay sa jagle mu ñaan yàlla loolu. Abubakar Sadiq moom borom ixlaas la moo tax mu ne julli bi ixlaas. waaye Omar ibnu Xataab borom tawfiq la moo tax mu ne julli bi ixlaas wa tawfiq. Seydina Omar am tawfiq ju rëy xam naa dama koy tudd noonu waaye bëgguma ko anticiper damay bàyyi ba àgg ci bi xormati siddiqi wal faaruq juddiliya bil ixlaas wa tawfiq su ma àggee ci ixlaas ak tawfiq. kon sëñ bi kim njëkk a tudd ci al xasratul mubasharuna bil janna mooy Abubakar Sadiq mi nga xam ne mooy awwalul xulafa ir rashidin. mooy ki njëkk ci xulafa ur rashidin. mooy ki njëkk ci al asratul mubasharuna bil janna. tayit mooy ki gën ci xeetu Seydina Muhammad ginnaaw bu Seydina Muhammad jàllee. am nañu ne sax mooy afdalul bashari baada al anbiya bu yonti jàllee mooy ko ci gën. kooku la sëñ bi def tawasul ci moom mooy Abubakar as-Siddiq. turam nag mooy Abdullahi ibnu Abi Quhaafata at-Taymi al-Xuraysi. waaye sëñ bi dafa indi laqaboom. sëñ bi dafa indi dàkkantalam woo xam ne nii yorante bi moo ko dàkkantalee. moo tax mu ne bi xurmati siddiqi. loolu laqaboom la yorante bi moo ko tuddee as-siddiq li kasrati tasdiqihi iyaahu ndax baril gu Abubakar Siddiq baril lu muy dëggalal yonte bi luñ ko wax ne yonte bi moo ko wax mu ne bu ko waxee rek dëgg la. ba ci rañaan mi dañu woon Abubakar ku am xel la tey buñ ko nettalee lii waayam ji wax dana ko weddi ñu laaj ko ñu ñëw nettali ko rañaan bi yëpp bañ àggale ñu ne moo ko mun leen moo ko wax mu ne waaw mu ne kon gëm naa ko. kon dàkkantalam woowu yorante bi tuddee ko moom la sëñ bi indi fii te bari na lu mu ko indi ci ay xasidaam. kon bi xormati siddiq as siddiq mooy dëggalaa kon ba Abubakar dafa dëggal luñ ko wax ne yonte ba ko wax ca saasa immédiatement mu gëm ko amul nu mu ciy calculer am nu mu ciy sikk sàkk ba yonte bi tuddee ko as siddiq ngir baril gum koy bari gum baril lu mu koy dëggal. allahu akbar. kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama.
dund na juróom fukki at lu njëkk gàddaay gi biñ gàddaayee mu dundaat fukki at ak ñett kon dundam juróom benn fukki at la ak ñett moog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo bokk luñ dund. mi ngi gane àddina 573 miladiya génn àddina 534 miladiya mooy ki njëkk ci xulafa rashidin moo nekkoon wasiru rasul moo nekkoon ambassadeur moo nekkoon ministre yonent bi mu ngaa wax ne premier ministre moo ko doonoon moo nekkoon àndandoo yonent bi saani isnayni isma fil xeeri moom la yonent bi àndaloon ba muy gàddaay jëm Madinatul Munawwara ahlu sunna wal jamaa ñoom moom lañ jàppee ne moo gën ci nit ñi ginnaaw yonent yi mu ëpp ak ngëm ci saxaaba yi mu ëpp ak dëddu àddina ci saxaaba yi mooy ki yonent bi gën a bëgg ci góor ñi Aïcha dañoo laaj yonent bi dañoo laaj yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama ne ko kan nga gën a bëgg mu ne Aïcha ñu ne ko góor ñi lañuy wax koo ci gën a bëgg mu ne bàyyi Aïcha di Abubakar Siddiq allahu akbar Abubakar Siddiq bokkoon na ci ay dàkkantalam al atiq tey sëñ bi dana ko indi léegi ci bindam danañ ko wooye as sahib al atqa al awaa saani isnayni fil xaar danañ ko wooye xalifatu rasul allahu akbar Makka la gane àddina mi ngi wàcc bi liggéey altine ñaar fukki fan ak ñaar ci jumaadal axira bi gàddaay bi amee fukki at ak ñett tolloog 22 août 634 hijriya ca al madinatul munawwara allahu akbar waajuram mooy abu quhaafata usman ibnu amir ibnu umar yaayam mooy umul xayri salma bintu saxr ibnu amir amoon na soxna su tudd xatilatu bintu abdul uzza ak umu rawman bintu hamir ak asma bintu xumays ak xabibatu bintu xarija bokkoon na ci ay doom abdurahman abdullahi muhammad asma aïsa ak umu kalsum mi ngi gane àddina ginnaaw bi amul fii li weesoo atum ñay ba am ñaari at ak juróom benn weer bokkoon ci agani aw xuraysi ci jaahiliya ñi ci gënoon a ëppoon alal ba yonent bi wootee lislaam mu dugg ci lislaam ci amul benn déng moo njëkk a jébbulu ci yonent bi ci góor ñi nga xam ne ay gor lañ doon ay mukallaf gàddaay na àdduna ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge Màkka dem Madina xare Badar fekk na ko ak xare yëpp ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yonent bi feebar bi nga xam ne ci la wàccub liggéey Abu Bakar la digal mu jiite nit ñi julli allahu akbar ginnaaw yonent bi moom lañ jaayante xilaafa gi kooku mooy Abubakar Siddiq kooku mooy Abubakar Siddiq ku am tawfiix la ku am ndimbal la musta naan sàngara moom Abubakar Siddiq musta sujjóotal xërëm ba ci jaahili gi sax loolu yëpp musu ko def xam naa dana ànd ak yéen sax ci raaya ak ci lenn ci mbindum Sëñ Tuubaa lu Sëñ Tuubaa wax ci Abubakar nga xam ne ci jaahili ga musta naan sàngara musta sujjóotal xërëm bokkoon ci ñu gën a sàmm ci jaahiliya allahu akbar
kon kooku mooy Abubakar Sadiq bim lislaam ñëwet gis nga ko mu bokk ci njëkk gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallama borom tawfiix la lu njëkk yonent bi di nekk ab yonent mook Abubakar xamante woon nañ amoon nañ relation daana ànd ak moom lu njëkk ñuy yónni yonent bi xamoon na dëggug yonent bi ak kóolutifam ak jikkoom yu rafet allahu akbar kooku mooy Abubakar as-Siddiq mi sëñ bi di def tawasul ci moom ne bi xurmati siddiq wax naa la baatub siddiq la sëñ bi indi moom la jëfandikoo fii ndax tur la wow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala dàkkantal la wow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ko tuddee nañ ànd ak Cheikhul Xadim ca raaya mu wax ñu la mu wax ci Abubakar mu ne amma Abubakar siddiq sayiduna falil jamihi bi an qad faaqa iqraaru wa baana israfaqa al muxtaaru waxdu ma fi dayqi nahwa maalin fihi antaaru mu ne daal Abubakar may aji dëgg laa kon ma sunu sang kawe na ñëpp ndax moom kat moo ànd ak ku ñu tànn ka ñoom ñaar képp ñu nekk ci ay xat-xat di jaar ci ay xund jëm barab boo xam ne ci la lantaare nekk te mooy Madina is axrajahu bi taksibin wa baadahum muhaajiran li makaanin ardahu daar yonent bi génne nañ ko weddi ko ñoom waa Makka mu bàyyi leen sor leen di jihaad di gàddaay jëm ba ci barab boo xam ne fa la def kër muy Madinatu Munawwara baatoo bi makrin azimin awla marxadihi wal kullu minhum bi su in fihi amaaru ma ngay wax ba waa Xuraysin dajaloo ñoom ñëpp ne liñ bëgg mooy ma ngay wax bi waa Makka dajaloo ne nañ fekk yonent bi këram bàyyi ko ba mu tëdd ñu wut giir gu nekk ci Makka ñu wut fa waxambaane ñu fekk ko dóorandoo ko jaasi bu ko defee faat ko ay mbokkam duñ mën a xeex ak waa Màkka gépp dañuy laaj diya rek ñu jox leen ko ak jot moo tax mu ne ña nga fanaane pexe bu mag wër këram fa muy fanaan te ñoom ñëpp la ñuy digle ci yonent bi lu bon la ñoom ñëpp ña ngi koy ñaane jubale ko lu ñaaw ci guddi googu ci la rañaan nag jëm Madina gàddaay te moom muñkat la xam nañu yonent bi dem na ne léegi ku ñu indil yonent bi nag dañ la fay ci la suraaxa jógee saaxu suraaxata si leen kay yeje bihi wa ay yakuna lahu ajrun miqdaarun mooy fay gañ ci wax mu jublu yonent bi waaye saa yu demee ba jub yonent bi rek suuf mëdd ko mu ñaan njëkk yonent bi tuub yonent bi jégal ko moo tax mu ne wa hina absarahu siddiqu daa sarahin wa taxtahu saysamun bi sahwi faraaru wa laysa indahuma xayrul xafisa lahu qaala al mukarramu laa taxsan liman jaaru ba ko Abubakar séenee muy jaabal di ñëw war fasam woowu te kenn ñëw fa ku leen wattu ku yàlla ba Abubakar waxee yonent bi ne ko laa taxsan inna allah maxanaa bul jàq bul tiit bul rëkk yàlla mi ngi ànd ak ñun mu ne fa saara yuddaha bisaani isnayni inahuma axfaahuma an nisju wal warqa wal xaaru moo tax ñoom ñaar la ñu woy saani isnayni isma fil xeer is yoqo li saaxibi laa tax illaa maana jamono jooju nga xam ne ñu nga nëbbu ca xuntuma kiiw jargoñ lent largoñ nëbb leen ak petax ma sëñ Tuubaa nee na wa fi fadailihi aayun mufassalatun ci ngëneelu Abubakar Sadiq yi ay aaya wàcc nañ ci aayun mufassalatun xat unsilat wa ahadisun wa axbaaru ay hadis ñëw na ci wane ngëneelu Abubakar Sadiq ay xibaar ñëw na ci wane ngëneelu Abubakar Sadiq jël na alalam jox ko yonent bi jël na doomam jox ko yonent bi te musta sikk sàkk musta dingat waasa nabiya bi amwaalin wa ankahahu bintan wa lam yaxruhu shakkun wa inkaaru lam yasrabil xamra lam yasjud ila sanamin sëñ Tuubaa nee na Abubakar Sadiq musta naan sàngara ci jaahili sax musta naan sàngara dafa musa gis ku màndi jël loxoom di ko teg ci ay dem àll bu ko yëkkatee ba ko dugal ci gémmiñam xet gi tax mu bàyyiwaat ko
ci la Abubakar xamee ne lii daal du lu am solo ci la ko bàyyee moom Abubakar Sadiq waaye musta sujootal xërëm. Sëñ Tuubaa nee na wal waalidaani maxal awlaadi abraaru ñaari waajuram yi ñëpp ñu baax lañ ay doomam ñëpp ñu baax la. Abubakar Sadiq am na tawféex yi moom mu tuub dugg ci lislaam baayam tuub dugg ci lislaam yaayam tuub dugg ci lislaam ay doom yëpp di ay julit kooku mooy Abubakar Sadiq moo tax Sëñ Tuubaa ma ngay wax ca miimiya wa fihimul xulafaau siddiqu ma umarin usmaanuhum ma aliyin biqiyatil ulama gis nga bokkoon na ci ñu fekkoon xare Badar alxulafaa yi comme ci njëkk a tudd mooy as-siddiq aji dëggalaa kon ba moo tax mu ne bi siddiqi saddaqahu sadiqu baxdalatan mustasliman wa minal waswaasi xat salima kooku mooy Abubakar Sadiq mi nga xam ne mooy dëggalaa kon bi yonent bi moo ko tuddee tur woowu as-siddiq danañ ci ñëw boo demee ca muqaddamatul amdah moom itam da nga fekk sëñ ba indi fa moom itam Abubakar as-Siddiq lu mu wax moom yonent bi dane Abubakrin siddiqu su sidqi wal wafa rafiqu nabiyil mustafa xaaran ba aw Abubakar daal mooy dëggalaa kon ba mooy borom dëggal ga mooy borom matalal kóllëre gi mooy àndanoo yonent ba ca xuntuma allahu akbar boo demee ca mawaahibu rek ak jas bu moom foofu moom man nga fa tuddee al atiq ndax fa tuddee kon boo demee ca mawaahibu naafi' noonu la ko fa tuddee al atiq boo demee ca jasbu al atiq la ko fa tuddee bayit yooyu xam naa danaa ci mos a ñëw bayit yooyu ci mawaahibu bayit yu am solo la bayit yoo xam ne ca nekk ca ay mbóot rëy na alal atiqi baabi tariqi aqil wusuqi kullu ridaayi yàlla na nekk ca ku ñu goreel ka ca sawar sa ki nga xam ne mooy baabu tariq mooy buntu yoon wi mooy Abubakar Sadiq mooy aqil wusuqi kullu ridaayi nag ngërëm lépp yàlla nekk ca moom allahu akbar الحمد لله وصلى بدا على الذي به للهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه سيدنا والي الوالي هذا وين اليوم سود وزلي لو بأسماء سوي التبدل فقلت يا قريب يا مجيب صل على الذي به تجيب وقبل به النصر وعسى يا كريم وابل من به ناجي ما يروم ربي من نوح وبإبراهيم لغفر ذنوبي وكن الرجيم وكن بموسى وبجعيسى واخيني دنيا واخرى موسى وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله ثم عليهم لأبي معنا قد زعم إسلام ولسانا بحرمة الصديق والفاروق جل بالإخلاص والتوفيق بأخو سمانا في النورين وبعلي الوالد السبتين هب لي في دنياي مخرايا النور والولو والمسايا بأخي طلعت وبالزبير وأخي سعد النجدي من ديري وبسعيد ومنعه في النجدي من كل ما خافوا من فتني وبأبي عبيد رجل ما يبيد إلى جنابي واكف عني ما يبيد بأخ عبد الله نجل الحمي أي ولد العباس كسر علمي
يا عبد الله نجل عمره أنك دابا ما يجر دررا وبالمسعود وجاه بن سلام خن البلاء وذرين وكلام يا ربنا بحرمة العباس وامسر الملك في كل باس بحرمة الحسن والحسين جلي في الدارين بالنورين بحرمة القاسم ثم طاهر سبي سوائر يا الضمائر بحرمة الطيب إبراهيم أرم لي البشر والتكريما بجاه فاطمة أفتم نفسي عن كل ما يجرني لنفسي وبالرقية وسينب كفني أتر والإجابة كل زمن وأمني دنيا وأخرى بالكرم ومن كلثوم وجنبني نخم بأوسن بن عامر وهرمي وأخ مسروق انتخب الكلم وبربي وبجاه الأسود هبل استقامة وخير ودي بعامر بن عابد الرحمن وبأبي مسلمة الخولاني جل بالخبران والسعادة والعلم والعمل والعبادة براسن البشر عبد الورى والانسلاخ من هوايا والبناء وبأبي هريرة وببلال وبسعيب رب جلي من نوال وتعتقبل وسني من داء سرا وجارا بأبي درداء بحرمة المقدار ثم خالد وبسبير أولي مخازني وبأمير المؤمن عمرا خني مكر الوسق الوخررا بحق قائد المجاهدين حليل الذي عاد دينا بحق سعد وبحق عروة زدني تمسكا بوسطى عروة حرمة الخاسم ثم خارجة زدني أخف المتبع منايجة وبأبي بكر وعبد الله سدني أفضل المال تناي وبسليمان خني كير الليل وكير غيري وكل أموين ومنا خديجة الهبل الأمل في العلم والأدب ربي والعمل ومنا عيسى الخديما يدرني في الأرضين وسماء ومنا أبصر والبين أبد وبينما يجر سوء ونكد ومنا زينب سين ما صار مني وما بدن وجهني وسرم بمالك وشافي وابي حنيفة وآمد للسجب بجاه جبريل استجب سؤالي وبلغ لي مبلغ الرجال بجاه ميكائيل أبلي نعما ونبي أجل مثل قيس كرما بجاه أسرافيل أبلي سما ولتكفني أوال يوم الخمة بجاه أسرائيل كل يا جميل طلعياتي وكسب دريل وجل توسل لمن يدومي سادر الدار واغفر لي بي وليجد وللذي دهاني لنسمي بالأمن والرضوان وبالسعادة وبالحماية عن جملة الأسواء والعناية وبالنجاة من سؤال الحساب وسكرات الموت رب والحساب وبالبصارات وبالسرور هن مماتنا وبالنصور وسلم على النبي وعلي ما ساب النجب واغفر لوالدي واغفر لجميع أهلي وجملة سابي يا سميع واغفر لكل ذي تعلق بيا واخذ عن سادتي يا ربي والتف بنا وخونا وكلنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصلينا على النبي وسلم واقرب حاجة كل مسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. yant bi nee na ci ëpp lim ma jariñ ci alalam ak ànd ak man mooy Aboubacar su ma doon wut xarit kon la taxasu Aboubacar xalila waaye yàlla man mooy sama xarit
allahu akbar ko yonent bi fonkoon la yonent bi nee na Abubakar lim rawee saxaaba yi du julli yu bari du woor gu bari waaye lu nekk ci dënam la allahu akbar bi yonent bi nekkee ci feebar bi ko yóbbu Abubakar moom la tànn muy jiite yonent bi muy jiite jullit ñi laa bëgg a wax kon ay xadis yu bare bari rot na ci moom ay xadis yu bare bari rot na ñëw ci Abubakar Sadiq kon sëñ bi nee na bi xormati siddiqi yàlla maa ngi lay ñaan ci ormay ki nga xam ne mooy dëggalaa kon ba te mooy Abubakar Siddiq kenn du moom mooy awalul al asratul mubashirina bil janna ba yant bi di lim ñoom moom la njëkk a tudd bari na ay aaya alxuraan yu wàcc di tagg Abubakar Sadiq fa amma man a'ta wattaqa fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra ñooñu wax nañ ne borom xam-xam ne loola ci Abubakar Sadiq la wàcc bu yowmal xiyaamee kenn ku ne dañ lay woo ci benn buntu ajjana waaye bu yowmal xiyaamee Abubakar Sadiq ci buntu ajjana yépp lañ koy woo allahu akbar mooy awwalul xulafa ar-rashidin loola tamit ci ay ngëneel la bokk kon sëñ Tuubaa nee na ci Abubakar Siddiq mii di dëggalaa kon bi te yonent bi wax ne moom mooy dëggalaa kon ci moom laay ñaanee suñ borom kon mbokk mi soo ma toppee ci jotaay bii di ñëw ma wax la bi sëñ Tuubaa tuddee Abubakar kan la ci teg ak ba mu leen tuddee nag def tawasul ci ñoom ñaar lan la ñaan ak ñaari ñaan yem ñaan ban xalaaqal am ak ñoom ñaar wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu